بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين بوكي نoo ngi leen di nuyu di nuyu bokki taalibe yi dégg ñëpp di ñaan yàlla it mu defal nu ak dégg ak mu jariñ ci biir loolu it defoon nañ ay waxtaan ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ak tënk ci ak gàttal waaye bi ñu ko gàttalee ginnaaw bi gis nañu itteel gu dundub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itteel nit ñi ba tax na damaa xalaatoon ni bu ma ko mënoon a gën a yaatal bañ koo tënk mooy gën ndax yonent bi sa àdduna mooy su ko tënk ndax ci moom rek la ñuy sukkandiku waaye ci biir loolu lépp it nag itte yu bari yi dama gàllankoor ba taxaw sax gëstu ko def ko xaw na maa te kon bu ngeen ñëwee sàkku bëgg-bëgg boobee ci man loolu war naa leen cee delloo njukkal ak cant dëgg la sax lu ma def gëstu ak lu ma ko yaatal rek dund bi yonent bi dafay géej te géej moom suñ ñëwee def ci suñ kàttan gépp it du sore ku yoroon askoor ñëw di tànk kon lu mu mën leeral ci dund bi yonent bi noonu rek laa ko jàpp kon xanaa dañu ci leeral lu toll ni li jàppandi ci nit lu toll ni li teew di ñëw yàlla mu doon njariñ lu yaatu ci monde islamique bépp rawatina ci yoon Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu xatu waxtu bi nag ak xati jamono tax na lu bari ci ay war yu war doomu aadama bi mënu ko def li doon ay warte ci moom sax bu ko mën waxuma la nag di ca dolli leneen yoo xam ni ay mustahabaat lañ koy jàpp waaye nag bi may mottable ak naan tay ak ëllëg suba ngoon ba waa daara yi Hizbut Tarqiyyah ñëw sàkku ñu taxawaay boobu loolu ak cant la sama diggante ak ñëw ak leen ci sant bu baax parce que yéene nag parce que yéene mottali di ci ñaanit ndimbalu yàlla di ci sàkku ngërëmul Sëriñ Tuubaa na nga xam ni lu ñu yëngatu ni rek liggéeyal ko ak sàkku ngërëmul moo tax di ci yëngatu yàlla moom dappay buur benn buur la mu tànn ay yonent daan leen yónni ñu yëg leen nguur yàlla boobu di ko leeral ak di leeral nit ñi yëpp ñu yàlla benn buur la bopp moom lañu war a jaam waruñu ko bokkaale ak kenn yonente yi nag dafa dem ba mottulee ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi taxaw ak farloom ak i coonoom ci jubal mbindee fi di jihaad ak ñi wedd yàlla ba jantut ngëm fenk ci àdduna bépp leeru ko alxuraan it tasaaru fépp ñu dëkki ci dëkku taax yi ak dëkki àll yi ñëpp di leerlu ci leer boobu ba bëgg-bëggub yàlla leer nañ ci kanamu nit ak jinne lépp ci kaw taxawaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi ñu tànn ci bani àddina bi nga xamee nag ni nit ak jaam mënta am ak taxe mukk muy tey mënta amit ak mucc muy tey wala ëllëg ci lu dul topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yàlla moo wax ni man yutii rasula faqad ataa Allah wax na ne wa man yutii llaha wa rasulahu yudxilhu jannatin tajri min taxtiha al-anhaaru xaalidina fiha wa dalika al-fawzu al-azim dañu wax ne wa man ya'si llaha wa rasulahu wa yataadda xuduudahu yudxilhu naaran xaalidan fiha wa lahu adaabun muhiin kon loolu danañ ci dégg ni ku topp yàlla akub yonentam danañ ko tàbbal aljanna te loolu mooy taxe gi gën a mag ci taxe kon mooy yàlla ak yonente bi jéggi frontière yàlla ak yonente bi danañ la tàbbal sawara nga sax fa ànd ak mbugal mu doyati topp yàlla ak yonente bi kon mooy taxe nit ki ci adduna ak alaxira mooy mucc nit ki ci adduna ak alaxira ndax yàlla dafa bind doomu aadama ba ngir mu jaamu ko ni mu waxee ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun te jaamu yàlla mu ngi amee ci topp yàlla topp ab yonente ak jaamu yàlla mooy lu war ci alquran mbaa ci sunna mbaa mu doon lu ñu sopp ci alquran mbaa ci sunna waaye lu dul loolu ak réer rek lay tekki dam tax yàlla wax ni képp ku jëf joo xam ne dara suñu mbir nekku ca
jëf joojee donte ak jaamu yàlla nga ci jublu danañ la ko delloo yàlla du ko ittewoo. waxaat ci xadiisu ku ñuy wax Irbaad ibnu Saariya radiyallahu anhu wax yonte daf nu waaraate woowu suñuy xol jàq na ci suñuy bët sotti ci ay rankoñ. ñu ne ko yonente bi dafa mel ni sa waxtaan wi di waxtaanu kuy tàggoon dañu bëgg nga dénk nu mu ne ñu dénk naa leen dégg ndigal ak topp ko ak ku leen mën a jiite. daal di wax ne ku ci dund ci yéen dana gis ay juyoo yu bari waaye nag bu boobaa dénk naa leen sama sunna ak sunna xulafaa rashidun di wóor da ngeen ko téye bu dëgër. dana wax ci benn xadis ni wax ji gën ci wax ji mooy wax yàlla ñu gën ji gën ci njub ji gën ci njub yi mooy njubu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. wax na ni li yées ci mbir yi mooy yañu sos te mooy ay biddaa. daal di wax ni lépp lu ñu sos rek biddaa la te biddaa ak réer lay tekki te réer gu ne ci sawar la jëm. bu ñu bëggee nag topp sunna si yonente bi ak jaar-jaaram ak sunna saxaaba yooyu mu wax ak seeni jaar-jaar loolu yi mooy itteel bu siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itteel ab jullit. kon ci biir loolu la ñuy gëstu fekk nañ borom xam-xam yi gëstu woon ci gëstu yu bare bare judd ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxtaan nañ ci waxtaan ci aw askanam ak ay turam fam jaaroon nam doon nampe ak faatu way juram bu jigéen yar gu ko maamam Abdul Muttalib doon yar mu jóge fa jaar ci baayam bu ndaw muy Abu Talib mu yar ko tukki ba mu tukki woon Saam fekke gu mu fekke woon Xarbul Fijaar ak fekke gu mu fekke li ñuy wax Xelful Fadul ak na mu daan doxe dëkk nubuwa gi di ñëw ci moom ak na mu dencee soxna Xadija ak atteloo buñ ko doon atteloo moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca ba ñuy tabax kaaba gi ak la mu daan liggéey dëkk nubuwa gi di ñëw li lépp ay point la yoo xam ne buñ ko seetee mat na fukki point ak ñeent yooyu dañ ko gàttal la nit ñu jaar ci boo defee ak dégg ngeen cay am ndax lu ci dina dafa am lu tax mu wax ko. kon askanu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci tur mooy kan mooy Muhammad ibnu Abdillah ibnu Abdil Muttalib. Abdul Muttalib moom doomi ku ñuy wax Hashim di doomi ku ñuy wax Abdu Manaf ibnu Qusay ibnu Kilaab ibnu Murra ibnu Kaab ibnu Luay ibnu Ghalib ibnu Fihr ibnu Malik ibnu Nadar ibnu Kinaana ibnu Xuzayma ibnu Mudrika ibnu Ilyas ibnu Mudar ibnu Nizar ibnu Maad ibnu Adnaan ibnu Udad. yonente bi mu doon def bu masaan lim ba ak si foofu yi danaan wax ni kadaban nassaabuun askanekat yi nag fen nañu. kon ñu xam ni léegi ñu xamee ci ni kon li tàmbulee ci yonente bi ba ci ñaar fukki maam boobu ak benn loolu moom ku ko nett li nga lu wér waaye nag jàll gi moo dul am sukkandiku waaye bu leer moo tax ñu yem foofu. ndeyante Aminata bintu Wahb. Amina bintu Wahb Wahb ibnu Abd Manaf bun Zahra ibnu Hakim mooy juróomeelu maamu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. kon yonente bi maamam yëpp ay tànneef la ñu woon ci tànneefi arab yi lañ mas a bokk. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku bari ay tur la yu mënta la bokkut ak Muhammad ndax Ahmad ci la annabi rasulullah الماحي والعاقب والمقفى ونبي الرحمة نبي التوبة نبي الملحمة الفاتح وطه وياسين والمصطفى والرسول والنبي الأمي والحاشر am yeneen tur yu dul yooyu ndax am nañu koy lim ba ci ñaar seen tur téere boobu ñuy wax muqaddamatul xidma sëriñ bi tudd na ci lu bari ci tur yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yaakaar naa ne kooku doon wàññi war naa mën a àgg ci benn ñaar tamit. juddu yàlla tamit sallallahu alayhi wa sallam mooy tàmbali ñaareel bi. Abdullahi ma doon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bokkoon ci ñi baayam gënoon fonk muy Abdul Muttalib da ko soppoon lool. dencal ko Amina bintu Wahb
Amina bintu Wahab moom ñu ko dencal mi ngi bokk ci ñi gën a tedd ci ñaari Quraysh bi mu ko dencalee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag bu ñëwee ba mu ko ëmbee diir bu gàtt la am Abdullahi génnoon di defi am commerce ca Yasriba foofee fa la faatoo ñu denc ko fa moom Abdullah foofa la ay nijaayam dëkk ci Bani Adi ibnu Najjar Yonent bi mu ngi toll ci ñaar fukki at ak juróom kon Yonent bi nekk ci biirum ndeyam la baayam faatu baayam bi mu faatu mu ngi toll ci ñaar fukki at ak juróom ñu denc ko foofee ca Yasriba te Yasriba mooy fii ñu tudde Madinatu Rasul sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee ñu jur jëmm ju tedd jooji ñu ngi ci bisub altine tolloo ak fukki fan ak ñaar ci weeru Rabiul Awwal ci ak ñuy wax atum ñaye xamul fii atum ñaye nag dafa doon xew-xew bu siiw bu amoon solo ci arab yi moo tax ñu di ci taarix ndax dañuy wax ni Abraham dafa doon liggéeykat bopp buur bi dëkk Éthiopie moo ko tegoon Yaman di ko fa liggéeyloo mu dem fa jaraaf di ko fa nekkal moo dafa xalaatu ni danaa tabax benn église boo xam ne église boobu bala nga bàyyi aj bii arab yi aji ca Kaaba ga dinaa ko wëlbati indi ko foofu ci église boobu ngir di sàkku ngërëmul kilifaam ko yi ca Éthiopie bi mu tabaxee église nag ba bàyyi fekk am na ci arab yi ku déggoon kàddu googu wax lu la naqari ko ak donte sax boobu diine islam ji ak seegul waaye Makka ak Kaaba gi lu arab yi nangu fonk la ko jëkk bi mu déggee kàddu googu kooku wax ne ko danaa la tabaxee église boobu waaye danaa soppi aju arab yi mu jëm si fi bu ko arab ba mu déggee nag mu ko naqari bu église bi àggee ba mu defar ko ba mu rafet mu dem taqal fa ay taq-taq am na ñu wax ni dafa dem dafa aajo ci guddi ci wàllu guddi bu ñu xëyee Abraham ni ku def lii ñu ne ko kenn ci waa diine Kaaba googu nga waxoon ni da nga soppi aju Kaaba gi andi ko ci sa église bi kenn ci ñooñu moo dégg li nga waxoon mu naqari ko moo tax mu ñuy def ci lii Abraham daal di ci ba nga am lu ko naqari ni kon bala maa bàyyi bunna Kaaba gi laay màbb far def ko mu jeex ci loolu ci la jëlee ab arme bu mag arme ba mel dañuy wax ni ay ñaari ñu jiitu ci kanamu arme bi xam ne sax nit tiitloo nit ñi ko xamul lañ ci daan jublu xam ñoom tàggatoon nañu yow si mu jóg ñu gis ci Abraha dafa mel ni ñëw bi mu ñëw te jàpp jël ga du mot lépp rek li mu ci jublu mooy tappaas leen ngir mën a déclarer guerre digganteem ak ñoom Abdul Mutalib ba mu ñëwee wax na am na lu ko jox lool buur la ngir gi mën a ko teg ci kaw lal bi ñuy bokk leen waaye war naa doon am ci moom it ñii ko muy toog ci suuf ba tax na dafa wàcc toog moom ci suuf daal di koy laaj ni ko lu doon sa itte Abdul Mutalib tontu ko ni ko di ngaa jàpp ak jur fii te jàppaale ci sama jur mën ngaa ñëw ngir lii ci sàkku ndimbal ci nga daloo ma ko mais Abraham entrepreneur ndox mi si ko neexal bi ma koy dara gis am na fi ma ko tegoon ci wax waaye nee ko war na jooju dañ ba mu ko waxee Abdul Mutalib moo ko am lu ko waral nee ko dama leen def ngir ma si néeg boo xam ne ay baayam ak maamam ñun la ñu gëm nga jàppoon ne bu ñëwee ci loolu la wax mu koy gën a itteel waaye ñun ñu wax ci mbirum ak jot gu mu jàpp ci la ngay daan waaye fii ci man ko ngir gis sama njëriñ ñu ko war a lijjanti bu doon néeg bi mu jëm daf koy màbbu si nag dafa am boro bu dul man bu ñu waxee loolu Abraham dafa am beneen koy aar mu ko am mu baax rek ko mu koy xaar kon daal koy delloo ak juróom ne ko maa ngi ko fi xaar ba xam dana ko mën a aar wala ci biir loolu dañ ko delloo ak juróom ginnaaw bi la jóg nag dem ci Kaaba ga yàlla yabal lu mel ni ay picc yoo xam ne dañoo bokk ay xeer ñu ñëw tiim leen di leen ko sànni mu doon loo xamante ni dinañu jaaxal lool ba li arme dafa daal di tasaaroo ñu dëpp ñenn ñi dañu daanu dee ci diggante bi ñenn ñi am ay jafe-jafe yu bari bari léegi at moomu nag la ñuy tuddee atum ñay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci at moom yi la gane àdduna moo tax alquran di wax ne alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijjil fa ja'alahum ka'asfin ma'kul sarwo wi ci Abrahama mi rawat
at moom la ñuy tuddee atum may yi ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam judd mu mel ni xam baax boobu yàlla daf ko def ngir terale ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak wane ne lu rëy ku rëy ñu bëgg a feeñ ci jamono. ku ñuy wax Mahmoud ku amoon xam-xamu falak nattale na xamal fii atum may nattale na ko ba gis ne mi ngi tolloo ñaar fukki fan ci weer Nisan te muy avril ci 571 ci juddu Isa wax na ne ñaar fukki fan ci weeru avril ci atum juróomi téeméer ak juróom-ñaar fukk ak benn ci juddu Isa mooy tolloo juddu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon fi jant bi fenk ci guddi fukki fan ak ñaar ci weeru Rabiul Awwal ci penk teg fajar fi fajar di fenk foofu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gane àdduna mu gane àdduna yaayu Aliou ci maamam Abdul Muttalib yëgal ko Abdul Muttalib ñëw ànd ak mbégte tuddee ko Muhammad ñu ne yàlla moo ko ilham yéen ci wàll ko tëboowu mooy Muhammad waaye tëboowu du ñu siiwoon sax ci arab yi dëkk Muhammad dëkk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ñoo fa tëboo wax ñu ñooñu yaakaar danañ ci wàññi ay ñetti nit ñoo xam ne Muhammad lañ tuddoon dëkk Yonent bi balaa bi sax Abdul Muttalib moom ni ko waaw am na tax tur yi fi sa bàyyi ak sa maam yi bàyyi woon lu tax nga bàyyee ko fi di ko tudde tur bi ñu ngi dem na ko ñuy sant ci suuf sépp daa bëgg ak cantam daj suuf sépp moo tax mu tudde ko kon turu gaat nga la moo xam ne mooy ku ñu sant ñu ngi léegi gaat nga boobu laa ci jublu am na moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu bokkoon ci aada ñu wuti ay nampalukaay ci dëkki àll yi dañ daan wax ni xale bi bu nampee ci dëkkub àll ci la aw yaramam di gën a dëgëre ci la am xelam di gën a ñawe daan wax ne ñetti taax ni dafay gàttal am xel loolu mën na la naka jekk mu tax gone gu misaal juddu dañ koy yóbbu ci àll yi ngir wuti ay nampukat yu ko nampal di leen nampal loolu moo doonoon seen aada yóbbu ci bàddee ka ko jëkk nampal Suwayba lañ ko daan wax Suwayba nampal na ko diir bu gàtt ginnaaw bi ku ñu wax Halima bint Abi Zuayb as-Saadiya Halimatu Saadiya door cee jot nampal ko buñ ci jot dafa fekkoon mu doon ak facteur moom ku nekk alal moom Halimatu Saadiya moom yi waaye ci barke bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir boo fa am jur gi amoon dafa daal di bari am soow lool sàmmkaay yañ daan sàmm rek daal di dolliku naataange lool xewal yu bari fekk ko ci biir nampal googu mu doon nampal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag war na ko ba mu toll ci juróomi at nag la ko delloo yaayam ba mu ko delloo yaayam fekk yaayam amoon na benn jëbër bu ñu daan wax Ummu Ayman jëbër boobu mi ngi ko donne woon ci Abdullahi bàyyi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Ummu Ayman moom la ko dénk mu di ko yar mu daan ko yaral moo xam-xam yi tasawuf yi dañuy wax ni li ci bokk na ci isaaraat yi feeñ ci mbir Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ay tegtal yi wone muy Abdullahi dafa tegtalu tawxiid bindul tawxiid la yaayam Aminatu la tudd mel na ni tegtalu amaan la li ummati yi maanaam kóolute gu xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di am kóolute ci àdduna ak alaaxira léegi tuba Aminatu woowu tegtale na ko Suwayba ñu ko jëkk nàmpali junjub ak sawaab te muy ab yoon feeñ na ci Halimatu Saadiya ñu ko nàmpalaat ginnaaw bi alxilm wa saadi feeñ na ci fi muy ak lawet ak taxe ki fi daan wax Ummu Ayman Baraka alxabashi Baraka la tuddoon Ummu Ayman aw dàkkante la ñu ngi dëkkoon Éthiopie barke feeñ na ci yumnu wal baraka feeñ na ci kon lépp isaaraat yëpp kenn maanaam xeet xam baax la yu feeñ ci turu baayam ak turu yaayam ak turu ka ko jëkk nàmpal ñu di ko wax Suwayba ak turu ki ko nàmpalaat ginnaaw bi ñu ko wax Halimatu Saadiya ak turu ki ko doon yar muy Ummu Ayman al-Habashiyya Baraka bi ñu amee juróomi at moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la yaayam ànd ak moom dem Yasrib di seeti ay nijaayam ndax Yasrib googu fa la cosaanoo Yasrib ba kon muy Madina la ñu wax ne bi Yonent bi tollee ci juróom benn atam ci la yaayam ànd ak moom dem Yasrib ngir bëgg mu seeti ay mbokkam moom itam mu mën a siyaare jiwaale xabru borom këram boobu ñëpp la woon muy Abdullahi ndax foofu lañ ko denc mu ànd ak Yonent bi dem ànd ak Ummu Ayman mu téyel ko mu daan téyel Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam topp ci ginnaaw bañ nekkee Madina bañ fa jógee di dellu Makka ci yoon wi ci diggante Makka ak Madina ci la wéradee moom soxna si
ñoom yaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci béréb bu tudd bu ñuy wax al abwa boobu ci la ko wér a dikkale daal di metti mu amul biir daal di noppalu bi mu faatoo foofu lañ ko denc kon yaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ko denc ci béréb bu ñuy wax al abwa ci diggante Makka ak Madina ndax diggante bi amee juróom-benn at mu di ko yóbbu ci ay mbokkam ak bëgg siyaare jiwaale barab boobee bi mu dëppee lu ko tawat jooju daaneel mu daal di faatu ñu denc ko ci diggante bi muy béréb boobu ñuy wax al abwa Ummu Ayman daal di doon ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam delloo ko Makka dañ ko delloo Makka nag kon mu nekk ci loxol maamam Abdul Muttalib moo am ci wàllu ju kan loo xam ne moom sa maanaam daañu jooju seen diggante moom waaye moom am na nu mu fonke yonent bi ba wax nañ sax ne bu ñu masaan dalal Abdul Muttalib la fay boobu yonent bu ñëwee ci digg bi lay toog buñ fa te doom yi kenn ci mos si ñeme lu mel noonu dañ daan toog ci wetu la fay boobu waaye buñ ko bëggee yëkkati leen jox leen bàyyi leen ko ndax sama doom ji mbir mu mag a ngi ci moom loolu par Abdul Muttalib daana ko wax waaye nag diir bu gàtt la am ak moom ci war boobu dal di faatu moom tam yow faatu moom Abdul Muttalib kon war nga toxu ci bàyyam bu ndaw bi ñuy wax Abu Talib moom bàyyi yonent bi ñoo bokk ndey ak baay shaqiiqan léegi moo jur Sayyidina Ali karamallahu wajhahu léegi gannaaw bu yar bi toxoo ci Abdul Muttalib ci Abu Talib moom yi la dem kon Abu Talib yar na ko ñaari at waaye ñaari at rek la amoon nag daal di faatu yar bi toxu dem ci Abu Talib fonk ko loolu te mu teg ci wetam nga xam ne ñooy bokk fu ñuy tëdd laltaay gi ñuy tëdd ci peggam da koy tëral ma doon ko amul doylu doon sax misaal ci ak doylu moom yonent bi son doylu lool sori loolu jikko yu sew yi gone yi daan dund ci jamono yi gone yi li mu aada ba woon a def ci ay jikko yu sew naka jëkk daf ko sori kenn mosu ko xamee waaye njëriñ boobu moo ko am na njëriñ bàyyi ci moom ne ko maanaam ak loolu fonk ak njëriñ yëpp na ko ci xelam xam ne loolu moo tax alxuraan di wax ak moom yàlla di wax ak moom ci alxuraan ne ko alam yajidka yatiiman fa aawa ndax fekk la nga dem ak jëriñ mu féetewul la boppam tukki bi mu tukki woon dem saam yonent bi mu demee ba toll ci fukki at ak ñaar bàyyam bu ndaw boobu di Abu Talib bëggoon na tukki dem saam nag yaakaar naa jamono bi ñu toll mooy Syrie mooy ci booru Syrie la dëgg la yëpp saam dañ ko daan waaye mu doon dem saam ci tukki commerce bu mu doon defi waaye takkoo gu yonent bi takkoo moom ak ñàkk gu ko mën a ñàkk mën a ñëw moo tax mu ànd ak moom yóbbaale ko saam ñu demee saam ba wàcc fa ñuy wàcc ñoom jëgg bépp jëgg commerçant yi jógee Màkk yëpp bañ wàccee fa ñuy wàcc am na laabe bu ñu daan wax Buxayra ab nasaraan la woon nag waaye dafa ñëwoon ci gox yooyu ñëw xool si jëgg bi bu ñu leen di xool gisaale ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu gis ci mboolem mandarga yi nubuwa yi mu jàngoon ci téere yi mu jàng mandarga yi yëpp gis na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu daal di dénk bàyyam bu ndaw boobu ne ko nag kii ma ne sama naa ko mën a woote ndax gis naa ci woote boo xam ne te yahuud yi ñu am ak kanam yi bu ñu ko gisee ñi ma ko gisee mën nañoo def ay pexe ngir rey ko kon na nga leen moytu ak moom mu daal di gaaw dëpp ànd ak yonent bi delluwaat Makka ak bokk na ci li sabab gaaw gaa dëpp sax mooy loolu ko labbe boobu wax dañu tamit fekk na xare bu ñuy wax xarbul fijaar ak xelful fudul xarbul fijaar ñu ngi ko amee ñaar fukki at ñu fekkee xare boobu ñu ngi ab xare bu doxoon diggante Xuraysin ak ña ko jàppale ak beneen biir bu ñuy wax Xays ak ña ko jàppale mu doon xare bu metti bu xewoon ci diggante Makka ak Taif ci béréb bu ñuy wax Naxla fa la xare boobu xewoon mu doon xare bu tar mu xotti ci lu bari ci ormay Makka ndax Makka dafa doon di kaw dañu ko war ma di toll ni kenn bëggul fa kenn du fa faat bakkan duñ fa dagg ak garab ba ci aw tànn sax lañu ko fay moytu waaye ngir duñ war maal béréb boobu xotti bu ñu xotti nag ormay béréb boobu xeex fa ba tuur fa ay defat moo tax ñu tuddee guerre boobu xarbul fijaar ginnaaw bi dañoo mujj yéen ci seen diggante ba xare bi jeex ginnaaw bu xare boobu jeexee nag la mbooleem kilifa Xuraysin yi woote ci penc waxtaan def lu mel ni assemblée nationale ni léegi daal dañu bëgg Makka gii képp ku fi duggati moo xam ci waa dëkk bi mu bokk moo xam ab jàmbur nga ak foo mën a bàyyi ko képp ku la fi tooñ nañ takkatoo ñëpp topp la ba tooñaa ngi jooje ñu delloo ko borom ñu waxtaanee ko ni daal léegi kuñ fi mën a tooñee ci biir Makka rek ñëpp takkatoo jàppale ko kenn ñu tooñ moo xam ku dëkk ci dëkk bi wala ku fi dëkkul
loolu yi moo tax moom la ñu tuddee xilful fudul. moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni Makka di fekk naa fa ca kër Abdullahi ibnu Judaa ak benn ak lonkoo goo xam ni bu ma ko bëggoon jaayee jur yu xonq yi te muy ay gileem maanaam bu ma bëggoon jox mboolem gileem ngir weccee ma ko lonko boo ngeen la gisoon du ma ci am du ma ko d'accord léegi lonko gi noonu ko gileem ndax dëgg gum jaar ci dëgg daal di wax ni lonko boobu de buñ ma ci woon ci islam sax danaa nangu ndax dafa mel ni dafa dëppoo ak dini islam ji ko yàlla teral leen mu di ko woote mooy ni biir Màkka gi nañ fexe ba ku ñu fa tooñati ak koo mën a doon ak foo mën a dëkk ñun ñëpp nañu takkatoo jàppale la yow mi ñu tooñ ba bu ñuy fab sa tooñoo gi delloo la ko yonente bi ni fekk naa fi lonko goo xam ne bu ñu ci wooyoo woon ci islam sax dinaa ci d'accord dox leen yéen laa ñu dox jëkk ñu bu waggi di ñëw yonente moom la fa doonoon ku rafet jikko wala boog ñu ni mooy ki gënoon rafet jikko ci ay mbokk yonente bi moo leen ëppoon ak dëggal ku amoon dëggal yonente bi ku amoon kóolute yonente bi ku sori woon ay ñaawteel yonente bi ku sori woon jikko ñuy tëral nit ñi jikko ñuy tëral nit ñi rek daf ko sori woon ba ay nitam tuddewoon ko al amin ku ñu wóolu ki ngir li yàlla dajale ci moom ci ay jikko yu rafet ba tax ñu tudde ko al amin ku ñu wóolu yàlla wattu woon na yonente bi jëkk na boo gi di ñëw ci mboolem jikko yu saw yi daf ko bañ lool jaamu xëram ak la ca aju benn jotaay wala genn feet gu ma sa feetal ay xëram mu taayu ko amut mu sa teew dem ci sallallahu alayhi wa sallam yonente bi muy nettali ak nganeen di wax ni mosuma ittewoo dara ci li jaahil yi ittewoo mosuma ca ittewoo dara ñaar yoon te lu ci ne yàlla dafa dox sama diggante moom daal di benn yoon dama xam ak jur ci peggu Màkka ba guddi jot ma wax ki ma àndaloon di sàmm ni ko ba ma mën a xoolal sama jur mu man dugg biir Màkka seetaan yi la sama moroom gone yi seetaan daal léegi dana baax na kooku ne ma bisimilah daal ñu tëral sama jur ba ma demee dégg ndem mu ñu tëdd ma laaj loolu ñu ne ma ak ceet la ceetu diw ak diw la nee na ma dem fa bëgg a déglu po ma fa am waaye ba ma àggee rek la ma yàlla xëpp ay nelaw damaa nelaw ba jant bi tàngooru jant bi moo ma yee dara xawma ko ci caaxaan yooyu ñu doon def nee na yoon boobu laa ko mos a ittoo yàlla dox sama diggante ak loolu beneen yoon ñu sàmmati jur gi màkk kooku ma waxati ko lu mel ni li ma ko waxoon ni ko damaa bëggoon nga xoolalaat ma dem Màkka seetaan yi lañuy defal li ko sama morom yëpp def nee na ma waaw ba ma dematee mel noonu daraat ma damaa nelaw ba jant bi tàngooru jant bi moo ma yee nee na ma xam ne loolu du sama cër kon mos a jaar ci lenn ci li gone yi daan jaar gone yi am na loon ci mag ak dencam Xadija yonte bi mu demee ba toll ci 20 fukki at ak juróom la tukki woon dem Syrie kon tukki boobu mooy yoonu ñaareelam ci Syrie ndax bu njëkk ba bàyyam bu ndaw la am loon tolloon ci fukki at ak ñaar yoonu ñaareel bi toll na ci 20 fukki at ak juróom demaat Syrie waaye la ko fa yóbbu mooy commerce mu doon commerce te alal ji booba Xadija jigéen ju ñuy wax Xadija bintu Xuwaylid moo ko moom dafa doonoon commerçant bu amoon teraanga doonoon ko bari alal daan jël ay góor ay waxambaane yu dëkk Màkka mu leen di jël di leen jox marchandise ñuy dem di commerce ji di ko bu ñu indee bénéfice bi mu am cër buñ cay am yonente bi bokk ci ñu ñëw jël si marchandise ngir doxee ak moom noonu yi boole ko ak benn jaamam bu ñuy wax Maysara moo doonoon surgëb Xadija moom ñu ànd jaay jënd lañ war a jënd am ni tonne yu bare bare bénéfice bu bare bare fekk leen ca loole Maysara moom ko boole loolu nag gis na ci jikko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak i melokaanam lu ko jaaxal bi mu ñëwee mu nettali ko soxna Xadija li mu gis ci ay melokaan soxna Xadija daal di yéemu ci jikko yooyu ñu ko wax ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam booleeg la mu daan dégg bénéfice bu bari bi mu am ci commerce mu yonente bi doon commerce yi yëpp mosu ko am mu am lu mu ci yëg loolu moo waral mu yable ci yonente bi di sàkku mu denc te ku ne xam ne ne gone gu góor bu toll ci sàkku métier ke am na ñeent fukki at ci jamono booba waaye nag borom alal la woon boo xam ne ñëpp dañ ko doon wut si loolu xel sax ak xekk ma nanguwul muy ñëw di sàkku ci yow ne la kaay nu bokk ngay gàntal moo tax soxna Xadija bi mu yónnee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di sàkku ci moom mu denc ko yonente bi nangul ko daal di wax bàyyam bu ndaw boobu di Abu Talib moo yónnee ci mbokki Xadija ñu fasal ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci ay melokaanam dëkk nubuwa gi lépp ñuy waxtaane booba nubuwa gi ak seekul yàlla yónnee ko
waaye day ay li ñuy wax tamhiid muy yàlla dana ko melal ay melokaan yoo xam ne danañ ci dégg yan bi nar a yanu ji ci kanam. bi yonente bi tollee ci fanweeri at ak juróom la am taw bu mag a mag ñëw bi mu ñëwee xaw a mabbu miiru Kaaba ñu ko mabbee waa Xuraysh ci saa si lañ daal di jóg dajaloo ñu nañ ko tabaxaat waaye ba ñu koy tabax ba agsi ci war a teg doju mi ñuy wax alxajarul aswad te mooy doj bi gën a tedd ci Kaaba bi ñu tollee ci teg ko dañ caa am ay juyo ndax giir arab yi dañ daan def ay giir gu ne it day am lu mu njëkk ci boppam ñun nag gépp giir goo xam ne moo jël alxajarul aswad teg ko ci place bi rek day mel ni mooy kilifa Quraysh gépp te loolu kenn du ko mën a bàyyee moroom ba ay xëccoo am ca ba ab xeex sax xaw fa am waaye am menn mag mu fa nekkoon naa li wolof di wax naan mag mat naa ba ci dëkk menn mag mu fa nekkoon mu ñuy wax Abu Umayya lañ koy wax Ibnul Mughira moo leen magoon mu ñëw ni bu leen juyoo léegi seet leen ku ngeen gërëm ab atem ngeen atteloo ko seen diggante ñu daal ni léegi ku jëkk a dugg si rek moom la ñuy gërëmloo mu atem léegi ku jëkk a dugg si buntu bi daal ku jëkk a dugg si rek mooy ki ñuy àtte far yàlla mi dogal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëkk a dugg si ba mu dugg see ñu ne waaw radina bi ñun ñëpp de kii d'accord nañ ko ndax mooy al amin xam nañ ko ci al amaana ñu d'accord ci loolu yi ñu wax ko la ñu doon xëccoo waaye ci xelam mu rafet mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu leen indi leen am mbalaat ñu dem indi am mbalaat bañ ko tegee mu jël xajarul aswad te loxoom bu tedd ba teg ko ca kaw mbalaan daal di wax kilifa yi giiri Quraysh ni ñu leen ne kenn ku ñu jàpp ci ab coll ci mbalaan kenn ku ñu jàpp ci aw cat ñu yëkkateendoo ko bañ demee ba taxaw fañ ko war a teg ci place am ci Kaaba gi moom moo ko yëkkatewaat ci loxoom bu tedd boobu teg ko ci place nga xam ne atte boobu ba mu ko attee ñoom ñëpp d'accord dañ ci te boobu nubuwoo gi accès ba ñu ngi toll ci fanweeri atal ak juróom muy ay melokaan yoo xam ne yàlla daf ko jubloo junj ci yan bi ko nar a yan ci kanam tuuti la mu bari liggéeyam jëkk nubuwoo gi di ñëw yonente bi tuuti la bane woon ci ay waajuram ci mbiri ci alal ki bagaas tuuti la ci doon kon dafa màgg di ab jërëm nga xam ni bi mu toll ci fi mu war a liggéeyee sàkku dara dal amul benn sukkandikuwaay bu muy sukkandiku lu dul di sàmmal nit ñi ñu di ko fay kon sàmm la jëkk a liggéeyee moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni yàlla mos na yónni benn yonent te du sàmm na ak jur ñu ni ko ndax yow it sàmm nga ak yow yonente bi saxaaba yi wax ko la mun leen waaw daanaa ko sàmm ci sàmmal waa Màkka ci ay dogiti wurus yu ñu may jox bi mu demee ba doon mag nag la dugg ci am commerce mi ngi bokkoon société ak ku ñuy wax as-Saïb ibnu Abi Saïb ñoom ñaar ñoo bokkoon société bu ñuy bokk di commerce naka noonu it yoroon na alali Xadija yóbbu ko Saam di ci liggéey ci ak pay bu mu seq ak moom mu di ko fay kon ni ñu ko waxee woon bu njëkk bi mu demee nag ba denc ko di liggéey ci alali Xadija kon yaakaar naa danañ mën a taxaw foofu bu beneen ne ñu tàmbalee ci nubuwa gi ndax lii ab tamhiid la jëkk nubuwa gi di ñëw ñu doxee ko noonu bu ko defee jamono bu ne rek luñ ci mën a dolli ci ay jariñ ñu di ko ci dolli wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu ci waxtaan wi mujj mu ngi tàmbalee woon ci al faslul awwal ci siiratu annabi sallallahu alayhi wa sallam kon nachatu muhammadin qabla nubuwa moom la ñu jàngoon nañu aw askanam leeral ay turam ak juddoom ak nampam faatu way juram ak yar gi ko maamam Abdul Muttalib yaroon ak bàyyam bu ndaw Abu Talib tukki bi mu tukki woon Shaam fekke gi mu fekke xarbul fijaar ak xilful fudul denc gi mu denc Xadija ak atteloo gi ñu ko doon atteloo ci bi ñuy tabax Kaaba gi ak li mu daan liggéeyee jëkk nubuwa gi di ñëw kon loolu fukki tomb la ak ñeent yooyu leeraloon nañu ko ñu ñëw tey ci alfaslu thani te mooy nubuwatu muhammadin sallallahu alayhi wa sallam danañ jàng tàmbalib waxyu gi ci yonente bi ni mu ko dikkee teg ca woote gi yonente bi woote islaam ginnaaw bu ko waxyu gi ñëwalee ni mu daan wootee ndànk ci suuf ak bi mu tàmbalee biral woote bi di woote ca kaw ak jànkonte gi waa Qurayshin daan jànkonte ak moom ak xupp gu ñu ko daan xupp moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw boo xupp amul njariñ it fexe giñ doon fexe xiirtal ko ci mbiri alal ak pouvoir pour mu wàcce ànd seen ñoom yooyu yëpp dinañ ko jàngat tey jële kon tàmbali waxyu gi bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amee ñeent fukki at la ko yàlla yabal ci nit ñi muy bégle di xuppe di bégal ku ko topp nangoo topp yàlla ci xéewalu aljanna gu sax dàkk di xupp it
ku ko mooy yàlla ci mbugalum sawara mu sax dàkk. yàlla nee na ko ci alquran wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi bashiran wa nadiran walakinna akthara annaasi laa ya'lamuun. mu ne ko bi ma la yónnee dama la yónnee ngir nit ñëpp ngay bégle ak di xuppe waaye lu ëpp ci nit ñi xamuñu. yonente bi fi wax yu gi jëkk tàmbalee ci moom mi ngi daan tàmbalee ci gént gu dëggu ci la wax yu gi tàmbalee ci moom. yonente bi daan def du gént mukk ak gént taddu lam gént gise na ko na mu ko génte. wax yu gi bi mu datan ñëw foofu la tàmbalee waaye ginnaaw bi yàlla bëggloo ko wéet ak di beru mu daan beru lool ay nitam ngir lañu daan dund ci ak réer di jaamu ay xiram ak di sujjootal xiram yi loolu yi dafa sore lool ak li muy yëg ci xolam moo tax mu beru leen sori woon leen lool daan beru ji ku bëggoon wéetaay la moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëkk wax yu gi ñu mi ngi tànnoon mel ne xunti mu ñuy wax gaaru Hira daan fa wéet di fa jaamu yàlla ay guddi yu bari yu taftaloo. Yisaa dana fa am fukki fan. Yisaa dana fa toog lu mat weer. bu masaan di dem nag dafay jël ab yóbbaale ko boo xam ne ci lay dund bu dund boobu jeexee mu delsiwaat ci këram jëlaatub yóbbal delluwaat ci xunti ci loolu yi la nekkoon ba wax yu gi dikkal ko mu nekk ci biir xunti bi. malaayika mi ko dikkal te mooy jibrilu alayhi salaam bi mu ñëwee da ko ni rek iqra jàngal mu tontu ko ne ko maa ana bi qaari'in man de duma jàngkat. yonte bi nee na mu jël ma naj ma ba sonal daal di may teg ni ma jàngal nee na ma ne ko maa ana bi qaari'in wallahi duma jàngkat. nee na mu jëlaat ma yoonu ñaareel naj ma ba sonal ma ni ma jàngal ma ne ko duma jàngkat. yoonu ñetteel wi nag bi mu ma najee ba sonal ma la ni ma iqra bismi rabbika alladi xalaqa al insana min alaq iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam. juróomi aay yi mooy li jëkk wàcce ci alquran ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. nee na bu ñu ko jàngalee loolu nag mu jàng ko mokkal ko waaye yonente bi dafa daal di jógee ca xunti ma dellu ca waa këram ba muy dem di lox di pat-pati ak ci soxnaam Xadija ni ko zammiloo ni muur leen ne ñu daal di wut lu mel ni mbàjj muur ko ba tiitaange ji dem bi tiitaange ji demee mu nettali Xadija li mu gis daal ni ko man de dama tiit ci sama bopp fi nu toll. Xadija ni ko mukk la yàlla du la gàcceel mukk ndax yow de da ngay jokk ak bokk di berndeel gan di yanu ko lot di fàggul ko ñàkk di dëmbale ci xew-xewi dëgg yi saa bu xew-xew dëgg ñëwee nga jàppalante ci ak nit ñi kon day xam naa ne yàlla du la gàcceel mukk. daal di jël yonente bi moom Xadija ànd ak moom dem ci doomu baayam buñ daan wax Waraqa ibnu Nawfal te fekk Waraqa ibnu Nawfal moomu dafa doon ci jaahili yi moom dafa jàngoon xam-xamu téere yi jiitu woon maanaam ab nasaraan la ku amoon xam-xam la moom Waraqa ibnu Nawfal moom mag la woon mu àggoon ci silmaxa demoon na ba gisatul bi ko Xadija andee ci Waraqatu ibnu Nawfal moomu ni ko déglul li sa doomu mbokk mi di wax nee na Waraqa wax yonente bi ni ko loo gis yow sama doomu mbokk ne yonente bi wax ko li mu gis. Waraqa ni ko lii de mooy naamoos gi wàccoon ci Muusa gi yàlla wàccee woon ci Muusa mooy naamoos nag bu ñu ko waxee mooy malaayika mi yor mbóoti malaayika mi yàlla wàccee woon ci Muusa lii nga gis loola la. aka neexoon ci jamono bii ma doon gone aka neexoon ma fekk jamono yi la saw nit di génne yonente bi ni ko awa muxrijiyahum ndax dañu ma nar a génne kooku ni ko waaw kenn mësula indi lu mel ne lii nga indi te du noonu nañu ko génne waaye su ma fekkee woon say fan de dana la dimbal lu dëgër waaye nag Waraqa yàggatul ci adduna tan di faatu bi mu faatu it wax yu gi dafa dagg na ab diir boo xam ne dafa dagg na lu mat ñeen fukki fan ginnaaw bu ñeen fukki fan yooyu jàllee nag la wax yu gi door a tàmbaliwaate ñëw di toftaloo di wàcc ginnaaw bi wax yu gi wàccee ba yonente bi xam li ko yàlla jubloo yónni ci nit ñi la daal di tàmbalee woote loolu ñu ko yónni woote bi yonente bi daan woote ci suuf moom la ñuy leeral ni kon yonente bi ak wooteem ci suuf ci mbirum islam yonente bi daal di jóg di def loolu yi ko yàlla digal di woote jëm ci islam di woote jaamu yàlla moom képp bañ ko booleeg dara waaye woote boobu bépp nag ndànk la ko daan def ci suuf ñi ko fisal ba nit ñi di ko dégg ngir moytu naa bett nit ñi ak xibaar boobu daf leen di jógee kaw ndax xamuñ woon lu demee noonu mbirum yàlla xamuñ ci woon dara dañ daan jaamu ay xiram boo jekki-jekki ñëw ni leen xiram yëpp dara du ci dëgg wàcci leen ko te jaamu yàlla loolu metteel lay doon ci ñoom moytu gu muy moytu mu bette leen noonu moo taxoon mu daan woote bi ci suuf ka jëkk a gëm nubu wak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy soxnaam soosi di Xadijatu radiyallahu anha Xadija bintu Xuwaylid
ak Ali ibn Abi Talib booba moom Sayyidina Ali mi ngi toll ci fukki at dañoo wax ni dafa am atum bekkoor mu xewoon foofee ca Makka te Abu Talib dafa doon ku bari ak njaboot néew alal yonente bi mi ngi woon ci loxoy Abu Talib bi loolu yi amee moom moo dem ci Abbas waxtaan ak moom yonente bi moo wax bàyyam bu ndaw ba muy wax Abbas ni ko sama ko ñii di Abu Talib di bari na ak njaboot te it jamono ji ñii nga ko gisee tar na metti na dama bëgg ñu jàppale ko ci njabootam googi ma jël kenn nga jël kenn léegi ci biir loolu ñu ci Abu Talib wax ko loolu yi biñ ko waxee Abbas jël Jaafar yonente bi jël Sayyidina Ali war koo féetewoo ab dundam kon Abbas moo jël Jaafar ngir di ko dundaaleel yonente bi jël Ali ngir di ko dundaaleel kon seen ànd dafa yàgg ànd ci ay loxoom moo tax bi yonente bi feeñalee nubuwa gi boobu mi ngi toll ci fukki at waaye bi Xadija gëmee rek moo ci topp kon lii sababu mu bokk ci ñi jëkk gëm mooy dafa nekkoon ci loxol yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëkk nubuwa gi di ñëw moom Sayyidina Ali kon ñaar ñooñu ñoo jëkk gëm mooy soxna Xadija bintu Xuwaylid ak Ali ibnu Abi Talib radiyallahu anhuma Abdullahi ibnu Abi Quhafa te moom la ñuy dàkkentale Abu Bakr moo ca topp dafa doonoon xaritu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu wax yu gi ñëwee yonente bi dafa dem waxtaan ceeg moom waaye ba mu daaneelee kàddoom la daal di gëm ndax mosu koo xam ci ay caaxaan mosu koo xam ci wax lu dul noonu moo tax Abu Bakar mooy ñetteelu ñu gëm ñi jëkk a gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ka ca topp mooy Zayd ibnu Harisata Zayd ibnu Harisa Zayd ibnu Muhammad lañ ko daan wooye ñu wax ni dafa am ab arab la mu leer doonoon as gor su set wecc ab guerre amoon léegi ñu gañe leen jàpp ñu ko jàpp yóbbu ko jaay ko ci marché yi muy wëndeelu ba am ku ko jënd jox ko Xadija kado soxna Xadija moom moo ko may yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ko mayee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu doon jaam bu nekk ci loxoom di ko jaam waaye bàyyam di wër ba dégg ñu ne ko sa doom mu nga màkk di mu màkk di laajte bañ na ko ci loxoy Muhammad la nekk boobu mu ngoo gi ak séegul feeñigul bi mu waxee ci yonente bi ni ko dama dégg ñu ne sama doom dafa nekk ci sa loxo ma ñëw ngir jot si ko yonente bi ni ko dañu mu ñëw bu ñëwee bu la tànnee nga ànd ak moom dem ci lu dul ngay joxe ak paye bu ma tànnee nga bàyyee ko fi bàyyi bi bëgg lool ngir jàpp na ni xalaatu si ma di tànn keneen ko dul moom waaye bi daal bi ñëwee yonente bi ni ko ndax xam nga ñi mu xool ni waaw kii di sama baay la mu ne ko kii sama nijaay la mu ne ko dañu ñëw rek topp si la ma bëgg boo leen tànnee ñu yóbbu la ci lu dul ñu lay jot boo fekkee mën nga tànn ñu bàyyi la fi Zayd ibn Haris ne ko du ma tànn kenn ci sa kaw bàyyi bi xool ko ne ko dangay tànn ak njaam ci sa baay ak sa say mbokk mu ne ko kii li ma xam ci moom ciy jikko du ma tànn kenn ko dul moom te booba de mooy yonente gi ñëwagul nu boo gi ñëwul waaye jikko yu rafet yi mu xam ci moom tax na ba mu ko miinee mënatu koo bàyyi moom Zayd ibn Haris te moo tax bi yonente bi woote nu boo gi mu bokk ci jëkk gëm kon tawfeex jooju la ko yàlla defal fa naka noonu bokk na ci ñu wuy yi woote islaam ci njëlbéen nga ñu néew ci sharif yi Màkka yi ak ñu néew ci surga yi ku mel ne Usmaan bun Affaan ci ñi jëkk gëm la bokk ku mel ne Az-Zubayr ibn al-Awwam ci ñi jëkk gëm la bokk Abdurrahman ibn Awf ci ñi jëkk gëm la bokk Abdullahi ibn Mas'ud ak Sa'd ibn Abi Waqqas Talha ibn Ubaydillah ak Abi Zar al-Ghafari ak Suhayb ar-Rumi ak Amir ibn Fuhayra ak ñeneen yoo xamante ni ci njëlbeenu islam ñun ñëpp ci tàmbali bi rek dañu daal di gëm ñun ñëpp nag dañoo dugg ci islam te booba volontaire bu mag mu ngi ci dugg ci islam ndax Abu Jahl ci kilifay Quraysh yi la bokk ci ñi gën a tar ñu noonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi di wax ni yonente bu ne am ngeen Firawna man de Abu Jahl nii mooy sama Firawna dafa doonoon ku guddum xel dana fi am daraja lool ci biir Quraysh ba Abul Xikam lañ ko daan wooye waaye yonente bi moo ko wooye Abu Jahl ni du Abul Xikam Abu Jahl boroomu réer la Abu Jahl moomu daan def comme dégg ñu ni gëm nga jëblu ba ci yonente bi da lay yedd gàcceel la ci biir mbooloo ni nga yow sa diine baay ak sa diine maam yëpp nga wàcce ko dañu tànn jeneen diine ku dof nga ku gàtt am xel nga sa daraja danañ ko sippi dinañ wàcce sa daraja ba nga xam ne li nga tegoo ko ci wér bu fekkee ab commerçant moo def loolu yi da ko daan wax ni ko li ngay jaay lépp danañ ko lambal dana wax ñëpp ñu wàcc ci fi sa marchandise kenn du jënante ak yow kenn dootu jaayante ak yow danañ yàq sa alal bu fekkee ku ñëw doole la nag daf koy dóor ba noppi xiir nit ñi ci ñu noonu ko sax boole ci moom dana ko dóor xiirtal nit ñi ci ñu noonu ko Abu Jahl noonu la daan doxee kon loolu yi liñ ci xam danañ ci dégg ne ñi tuumaale islam ni islam jeesee ko tasaare dañuy wax lu leen neex
waaye islam jën si tasaaroo bëgg-bëgg la bu nit ñi xool ba mu doy leen ñu bëgg ko gar ci seen bakkan dara du leen ci mën a see génne. islam tasaaroowul ci jaasi waaye ci convaincre nit ñi jox leen xalaat bu rafet ba ñu gëmal ko seen bopp gëm ko ci noonu la islam tasaaroo. yonente bi ci njëlbeenu nubuwa gi amutoon kàttan ba tax muy forcé kenn ci islam kon ku ni islam ci jaasi la tasaaroo da ngay wax loolu neex di wax yàq. amutoon doole ju tax mu mën a forcé nit ñi ci ñu dugg ci dina ci moom ak ñi ko jëkk a topp ñëpp dañ leen daan bunu xatal ci sababu ngëm gi ñu ko gëm moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te bunu xatal boobu dina leer ci kanam tuuti. kon woote bi yonente bi ci suuf mu ngoo ko ana nan la wootee ci kaw nag ñëpp déggandoo ko. yonente bi kon am na lu mat ñetti at ginnaaw bu wax yu gi wàccee di woote ci suuf ba ni ko yàlla digale ni ko na woote bi jëm kaw nag te mooy fasda bi ma tuumar wa a'rid anil mushrikin ni ko nag xaañal te xaañal nag mooy leeral ko ca kaw ñëpp déggandoo li ñu la jaral ko xaañ ca kaw ñëpp déggandoo ko te du mooy mushrikoon yi te mooy yéefari. yonente bi daal di topp ndigal loolu ko borom digal daal di yéeg ca kaw safaa nag aw tund la nekk ci kaw doj la ñuy wax jabalu abi Qubays wala abi Qabis ci Makk doj la ñuy wax abi Qubays safa aw tund la nekk ci kawam yonte bi dafa dem ba ci kaw doj wooye mu yéeg ci daal di woote ci kaw waa yaa sabaaxa xeetu wootin la ba mu ko waxee ñu wax am kii di woote ko mu am ñu ni Muhammad la mu daal di wax moom yonte bi ni yaa bani fulaan yaa bani Abdul Muttalib yéen doomi Abdul Muttalib yéen waa kër Abdu Manaf daal di woote ñun ñëpp ñu dajaloo si wuy si ko mu ne ndax su ma leen ni woon mbooloom fasa ngi nii di ñëw ci ginnaaw doj wii war a xare si ak yéen ndax da ngeen ko dëggal ndax da ngeen ko dëggal ñu ne ko xamuñ la aw fen mosuñu xam ci aw fen ñu leen maa ngi leen di xupp bëggalum yàlla mu tar yàllaa ma yónni ci yéen Abu Lahab bàyyam bu ndaw la moo bàyyam bokk benn baay doomi Abdul Muttalib la ca saasa la jóg ni ko tabban laka yaa Muhammad ku naqaree dara la ci sof mu ne ko tuskare ñeel na la li ngeen woo lii képp tàng dañu woo daal di wëlbati ko moom ayab alquran bi wàcc ni tabbat yada abi lahabin wa tabba kon aaya boobu lii sababu nusul bi mooy loolu yi yàlla daal di digal ab yonentam ni ko wa anzir ashirataka al aqrabin waxfid janahaka liman ittabaaka min al muminin ni ko xuppal sa mbokk yi la gën a jege te woyofal sa bopp ñeel ñi la topp ci jullit yi mu wàccal sa bopp ba tolloog ñoom bi mu ko ne wa anzir ashirataka al aqrabin yonent bi daal di dajale ay mbokkam yi ko gën a jege ni leen nit day du war waa këram te man day waatal naa leen ci yàlla ne su ma doon war nit ñëpp di leen wax lu dul dëgg it yéen duma leen war su ma doon fen nit ñëpp it yéen duma leen fen giñ naa ci yàlla mi nga xam ni amul benn buur budul moom ni leen yàlla moo ma yónni ci yéen yàlla moo ma yónni ci yéen xaasatan yónni ma ci nit ñëpp wallahi da ngeen de nii ngeen di nelawee dees na leen dekkal nii ngeen di yeewoo ci ay nelaw dees na leen xisaab ci li ngeen di jëf dees na leen fay bu dee lu rafet des na leen ko fay bu dee lu ñaaw lu ngeen defoon nit dees na leen ko fay wallahi aljanna lay doon wala sawar nee na wax ñoom ñëpp bi mu waxee ñoom noonu ñoom ñëpp ñu tontu ko tontu lu nooy ba mu des bàyyam bu ndaw boobu ñuy wax Abu Lahab moom tontu lu ñagas la daan tontu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jànkonte gi Qurayshin doon jànkonte ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen ni arab yi jëkk islam di ñëw dañu daan jaamu ay xiram ci jàkka jooju ñuy wax al masjidul haram xiram nag bu dara lu weesu ay doj yu ñett mu doonoon jëmmi ay nit du jariñ du lor waaye nag doonoon na buntu bu seenum koom daan génn ñoom waa Qurayshin te Qurayshin ñoo doon njiite arab yëpp waaye nag seen buntu koom-koom la moom xiram yooyu ndax arab yëpp dañoo gëmoon kaaba bi waaye kenn ku ne samp fa ak xiramam bu muy jaam dañu fa daan daje di indi ak jur ñi di indi ay gileem ñi di indi ay xar ñi di indi ay luñ man di ko indi di ko faray di ko fa bàyyi kon waa Quraysh ñi nga xam ni ñoo saytu dëkk boobu di saytu kër googu ñu raye yooyu loolu seen njëriñ la loolu dañ ko bàyyi mu dem loolu taxoon na kon dafa mel ni dañ caa am intérêt économique bu ci nekk ak njëriñ lu fës ñeel waa Quraysh léegi Quraysh de aar kër googu yi nga xam ne ci la xiram yi nekk mu mel ni loolu ñu gëmoon ku ñëw dindi ko ba mu set rek dafa mel ni dangaa ñëw ngir dindi seeni njariñ ak dindi seeni kilifteef loolu moo taxoon ñu gar seen bakkan ci nit di diine jeneen keneen di woote du fi amee ak doon ci dëggale gu jóge ci yàlla moo tax
teg giñ teg yonente bi mu war a tasaare dina ji yees jooju tegandaay bu diis la ndax dafa ñëw war a mabbu ay xelam war a mabbu bépp pas-pas bu dàkkoonte ak wéetal yàlla yëmul foofu waaye da leen di leeral li ñuy dund yàqu gum yàqu ak ñàkk gum ñàkk tegu ci aw yoon mu taxoon waa Quraysh gépp maase gise yonente bi ni benn waay la boobu daal dafa fekk ay aadaam fekk la ay baayam ak ay maamam daan dund fekk nos bi nga xam ni moom la ay nitam nose mu ñëw yàq ko ni du dëgg maanaam daal gis boobu lañ ko gise ku ñëw daal fekk lu ay maamam ak i baayam ak ñëpp gëmoon mu ñëw ni du dëgg daal xoolin woow yi lañ doon xool yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu moo waral ñu jóg nag seet defi pexe ngir jànkonte ak moom jànkonte bu dis gan ngir ñu mën a wattu seen taxawaay ci dëkk boobu yi ba dara du ko yàq am na benn bis yonente bi fekk leen ci masjidul haram mu fekk leen ñuy sujjootal xiram yi mu tere leen ko yedd leen ne leen yéen da ngeen a bàyyi seen diine maam Ibrahim waaye diine tawxiid di la daan woote jaamu xiram day daf ko bañoon lool wedde woon waaye seen diine maam ngeen bàyyi sujjootal bii ngeen di sujjootal xiram yi day seen maam Ibrahima bàyyeewu leen ko woon ñu ni ko xiram bi xam nañ ni yàlla képp ay buur xam nañ ko waaye xiram yi dañ leen di jaamu ngir ñoom ñoo ñuy jege na yàlla dañ ne daal yàlla buur la moom képp xam nañ ko waaye nag dafa sori ba tax na fokk nga wut foo jaar pour àgg ci moom xiram yii nag lañ gëm ñi ñooy suñuy jaar-jaar yi ñu war a jaar pour àgg ci yàlla xam ngeen ne xiram am na juróomi xiram yu alquran tudd ci suuratu Nuh laa tazarunna wuddan wala suwaan wala yaxuusa wa yaxuuqa wa nasra juróom ñooñu juróomi turi nit ñu baax la dañoo wax ne gannaaw noo xam ñi fi dàkkoon a jaamu yàlla ñoo doon ñu mën a jaamu yàlla ba nit ñi topp ci seen ginnaaw ñooñu nag bañ fi jógee ñu xalaat ci seen xel ñu nañ fab seeni peste ci seen portale maanaam tabax ko teg ko ci jaamukaay yi maanaam teg ko ci ñuy jaamu yàlla suñuy xel di dem ci ñoom ak na ñu daal soññe ci ak jaamu yàlla loolu dana tax ñu gën a mën a sawar ci ak jaamu kon xiram li ko sabab dëgg-dëgg mooy ñu jël tur yi nit ñu baax lañ jël def leen ay esthétique teg leen ci jaamukaay yi daañ leen xool dañu wax ne loolu dafa wéy ak diir saytaane dugal ci seen xel ni leen seen maam yi fi sampoon xiram yi kat bañ leen fii samp dañu leen daan jaamu doxale leen seen diggante ak yàlla di leen ñaan di leen royal ay gàtt di def xeeti jaamu yëpp jëmale ko ci xiram yooyu kon xiram la ko sabab dëgg ak réer la moo tax yonente bi mu waxee jant bi ñu xam nañu yàlla dafay waaye dañu dem ci jaamu te ñu jege ñan la yàlla loolu mooy li alquran wax ni ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila allah zulfa jaamu wuñu leen lu dul ngir ñu jege ñan la yàlla yonente bi leeral leen ni leen loolu mooy jëmmi ak bokkaale bi yàlla duñu nangu yàlla nangu ko kenn yedd leen ci loolu ñu nekk ñu daal di dëppoo ñun ñëpp nag ci juyoo ak yonente bi loolu mu la alquran nekk li wa ajibu an jaahum munzirun minhum wa qaala al-kaafiruuna haadaa saahirun kazzaab nee na yéemu nañ ci ñu bàyyi ko ci ñoom ña ko wedd bépp dañu fi am njabarkat la te ab fenkat la aja'ala al-aalihata ilaahan waahidan inna haadaa la shay'un ujaab ñu ne yàlla yëpp mu bokk def mu doon benn yàlla képp loolu yéemu ñoom loolu dafa yéemu ci ñoom ndax dañ ne daal yàlla yi fi nekk nga bëgg koo dajale lépp ñu benn yàlla képp am daal loolu mënta nekk ci seen xel lañ xam ne alquran ne nag wa idaa ra'awka in yattaxiduunaka illaa huzwa buñ la gisee duñ la jàppee lenn lu dul ay reetaan haadaa alladii ba'asa Allaahu rasuulan naan xanaa du kii la yàlla yónni in kaada la yudillunaa an aalihatinaa lawlaa an sabaqnaa alayhaa daal ni tuuti mu réeral nu bañ bàyyi xel yàlla la bu ñu amutoon ak njàmbaar bu ñu amutoon ak góorgóorlu ba muñ ci kaw yàlla yooyu tuuti xaw na noo sànq bu bàyyi loolu fekk ne xamuñ ni loola du ak sànq waaye ak bind nee na loolu bokk na lool ci di daan tiitloo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam metti ko lool waaye yàlla di wàccee ay aaya alquran di ko defal nee na ko wala xad kuzzibat rusulun min qablika fa sabaru ala ma kuzzibu wa uuzuu hattaa ataahum nasrunaa ne ko weddi nañu ay yonente jëkkale waaye dañoo muñ ci weddi ko nga ñu leen doon weddi muñ ci lor jooje ñu leen doon lor di ko muñ ba yàlla ba suñu dimbal dikkal leen bañ dimbale leen so loolu kon aaya la yu yàlla wàccee ngir dal yonente bi ci dañuy jànkonte te it da ci gën a metti mooy ña ko daan saboté dañu bokk ci ña fa ëpp daraja daanañ ŋàññi yonente bi sans di ko wax ju ñaaw ñi naan ab kaahin la ab njabarkat la ñi ne dafa dof ñi naan ab fenkat la naan wax ju ñaaw dina rek nit jël na ko xëpp ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag yàlla ni ko fadakkir fama anta bi ni'mati rabbika bi kaahinin wala majnun yow daal fàttali yàlla rek yàlla defal na la xéewal ba doo am njabarkat doo am dof jàppal loolu nee na Isaa ci alquran la ñuy jëmale seenu weddi ak seenu mbañal ak seeni ñaan di wax ni du dara lu dul caaxaan yi fi
léegi yi nga xam ne ñu jëkk ñu ñoo ko fi bindoon rek teg ko fi waaye dara wéru ci loolu alquran nett li ni wa qaala alladina kafaru in hada illa ifkun iftaraahu wa aanahu alayhi qawmun axarun ñu ne di dara aw duur la waxane moo ko sos ñeneen ñëw jàppale ko ci rek li muy wax du dara faqad jaa'u zulman wa zuura yàlla ni indi nañu ak tooñ nañu te indi nañu ay leen wa qaalu asaatiru al awwalin iktatabaha fa hiya tumla alayhi bukratan wa asila ñu ne di dara léegi ña fi jiitu woon rek da koo bind guddi ko jot day dem ñu di ko dicté rek mu di ko bind ñëw di ko fi tari waaye li muy wax du dara man woyefal googu àgg nañ ci ak alxuraan bokk na ci jànkonte bi ñu doon jànkonte ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam taral guñ taral ci sàkku ay mu'jiza ne alxuraan waxee ne dañ ko ni wa qaalu lan nu'mina laka hatta tufajjira lana min al ardi yanbu'a duñ la gëm mukk te du dañoo balalal ci suuf si ak mbel buy génne ndox mu neex aw takuna laka jannatun min naxilin wa inabin fa tufajjira al anhaara xilalaha tafjira balañ laa mën a gëm dañoo gis nga am ay tool yoo xam ne yaa ko kere tooli tàndarma tooli raisin nga def ca ay dex ca biir nga xam ne yaa koy balal ñu gis muy dox léegi boobaa kon li nga wax danañ gëm ne yàlla la yéen aw tusqita samaa kama za'amta alayna kisafan wala li ngay woote ne mën nga noo andil ay dogiti mbugal yu jóge ci kaw asamaan si wàcceel asamaan si mu daal ci suñu kaw bu fekkee li ngay woote dëgg la aw ta'tiya billahi wal malaikati xabir balañ laa mën a gëm boo andi woon yàlla mi ngay wax andi malaayika yi ñu warlu la ñu jaakaarloo ñoom ñu di ko gis boobu waa danañ xam li ngay wax dëgg waaye nag balañ laa mën a gëm dangay def benn ci aw yakuna laka baytum min zuxruf wala boog nga am néegu or nga xam da ngay wut or bu ñu tabaxal la ci am néeg boo nee yàlla am yoon kon danañ xam li ngay wax dëgg aw tarqaa fi samaay wala ñu gis la nga yéeg ci kaw asamaan te nag sax wala nu'mina li ruqiyyika hatta tunazzila alayna kitaban naqra'uhu ne ko même boo yéegee ci kaw asamaan si ñu lay seen ni ngay dem sax lu tax ñu gëm ne yéeg nga tam danga noo wàcceel ab téere boo xam danga ko wàccee waale ci kaw andi ko ñu di ko jàng di ko gis waaye bu dul loolu dañuy jàpp ne dangaa gëlëmal suñuy bés képp waaye yéeg gi sax dëgg yàlla ne ko xul subhaana rabbi hal kuntu illa basharan rasulan yàlla moo ko tontu ne ko neel subhaana rabbi ndax dara laa lu dul mbindeef ni yéen muñ yónni ñoom kon ñoom seen lii ñu bëgg a jàpp ku ko jàpp ci ab yonente doo gëm benn yonente ndax daf ne dañoo bëgg am yàlla mu taxaw léegi ñu doon jàpp ne ci ab yonente te ab yonente du dara lu dul ak nit ku yàlla yónni yàlla li mu wax yonente bi nga xam ni moo dox diggante bi ak nit ñi ci ak wuute mooy qul innama ana basharun mislukum nee leen nit laa ni yéen ana lu ma wuute yéen yuuxa ilay dañ may wax yu ni annama ilahukum ilahun wahid dañ maa wax yu rek ni naa leen xamal ni seen borom kenn la lii daal laa wuute yéen nit laa ni yéen dañ maa wax yu ma war leen a wax ni seen borom kenn la lii bokk na ci lenn ci li yonente bi daan jànkonte waaye lépp nag mu sax dëgër ànd ko muñ di woote jëm ci yàlla seen pas-pas yëpp mu di ko manqué dina wax leen pas-pas yu manqué ngeen yor lañ daan jàmm ay firam yoo xam ne amul njariñ am yor mu sukkandiku rek nag moom ci li ko yàlla wax ni leen in hiya illa asmaun sammaytumuha antum wa abaukum ma anzala allahu biha min sultan ni leen lii day lu dara lu dul ay tur yoo xam ne yéen a ko tudd yéen ak seen baay yéen a ko sos waaye yàlla andi lu ko wenn lay maanaam jaamu xeram daal amul benn dalil yéen kenn rek wa ida qila lahum ittabi'u ma anzala allahu qaalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi abaana bu ñu saa bu ñu leen waxee leen topp leen li yàlla wàccee ñu ne ñun de lan fekkoon suñuy bàyyi dafa jaam moom la ñuy topp yàlla ne awlaw kaana abaa'uhum laa yaqiluuna shay'an wa laa yahtadun ndax seen i bàyyi de xamuñu woon dara te gindikuwuñu woon buñ ko toppee rek ci réer lañ fi yàlla ne yonente bi am taxsibu anna aksarahum yasma'uuna wa yaqiluun in hum illa kal an'aam ne ko ndax dangaa jot ne lu ëpp ci ñoom danañ dégg mbaa ñuy xellu ni leen duñ ñoo ki baaxee ma ñooy bal hum adallu ñoo leen yées sax bal hum adallu sabil ñoo yées sax baax léegi dañu jaaree ko ñoom foofu yi ci ay werante ak i mujaadala léegi ëpp nag ñu di ko xupp yonente bi yonente bi ñu continué di ayibal seen yàlla yooyu di manquil seen xel yooyu mbooloo mu bokk ci kilifay Quraysh dañu ñëw ci baayam Abu Talib daal ni ko nag yow Abu Talib na nga xam ne sa doom yi rakk jii de mi ngi saaga mi ngi ŋàññi suñu yàlla yii mi ngi ayibal suñu diine mi ngi manquil suñuy xel di wax ne suñuy bàyyi dañoo réer benn nga fekk ko ba lii muy wax dootu ko waxati wala nga bàyyi suñu diggante ak moom ñu def ci liñ man ndax yow yaa ngi mën a ànd ci liñ nekk ci juyoo ak moom léegi àndoo moom ci liñ nekk benn nga fekk ko mu bàyyi li muy wax mbaa nga bàyyi suñu diggante moom ñu lijjanti ko danañ ko lijjanti bu boobaa danañ la musal ci moom Abu Talib wax leen wax ju sew wax ju nooy fexe ba tontu leen tontu loo xam ne duñ ca mer ñu dellu
am na daal kàddu yi nooy yim leen tontu bañ dellu yonente bi continué ak wooteem dara du ko dëpp di feeñal dina yàlla di woote jëm ci loolu nag tax na waa Quraysh seen mer gën a tàkk nag ñu gën a mer ñu daal di dajalewaat beneen yoon ni Abu Talib yow day mag nga am nga teraanga juñ la joxe te it am na fuñ la teg ci wàllu wàccuwaay léegi nag wax nañ la nga tere sa doomi mbokk nii ci li muy def tere woo ko te nag wallaahi nag mënatuñoo muñ ŋàññe gi ñu ŋàññe suñuy baay ak di manqué suñu xel yi ak di ayibal suñu yàlla loolu mënatuñ ko moom léegi fokk nga dox suñu diggante ak moom wala duñ ci bañ dara nag xeex ak yow ak ñi nga àndal ba kenn ci ñaari kuréel yi alko benn nu alko mbaa nga alko waaye bañatuñ ci dara léegi foofu lañ mujj àgg ak Abu Jahl ci ak Abu Talib ci xuppeel bi bi ñu ko waxee loolu nag dañ ko wax université nañ ko daal di wëlbati ko def loolu nag gis na ci moom gis na lool ci Abu Talib maanaam tàggoo gu muy tàggoog mbokkam yëpp ak noonu gu muy noonu ak ñoom daal gis na ci moom te it xelam it dalul mukk ci jébbale yonente bi sallallahu alayhi wasallam mbaa mu di ko seetaan ñu ciy def lenn mu daal di yónnee ñu wari yonente bi ba mu ñëw mu ne ko yow sama doomu mbokk sa mbokk ci dee ñëw nañu fi nee nañ nangam ak nangam ak nangam wax nañ daal moo leen li leen naqari ci yow léegi nag damaa bëgg nga dimbale ma desalal ma fi sa jëmmi bopp ji desal fi sama bakkan bi maanaam dimbale ma musal sa bopp musal te mooy bàyyi li ngay wate bu ma teg lu ma attan nee na bi mu ko waxee loolu ba yonte bi jàpp ne daf koo nar a seetaan mbaa daf koo nar a jébbale ndax nee na ne néew na kàttan ci jàppale ko yonente bi daal di koy jox indi nag baatam siiw boobee mu waxoon boo xam ne dafay sax tàkk ilaa yawmil qiyaamati ana la ko yonente bi wax nee na ko yow sama baay giñ naa ci yàlla ne buñ faboon jant bi teg ko ci sama loxo di jox toog weer bi teg ko ci sama loxo càmmoñ ngir bëgg ma bàyyi mbir mii duma ko bàyyi te yàlla daf ma ko bàyyi loo mbaa ma alku mu jeex xamal na ci ak ngëm li muy def ci xolu doomu aadama ndax ngëm dëgg-dëgg bu duggee ci xolu nit dafay mel ni am yoon mu bàyyi ko ci kaw dara du ko mën a baare yonte bi daal di jooy bu waxee lii nag dafa daal di jooy ñu jooyee daal di wëlbati ko Abu Talib woo ko ni ko demal waxal li nga bëgg giñ naa ci yàlla ne duma la seetaan duma la jébbali ba mukk duma la joxe ba mukk loolu jàllee fexe gi ñu doon fexe xiirtal yonante bi pour jënd ko léegi ndax xeex boobu ba fi mu toll nii yéefar yi ci ñaari xeex yooyu rek lañ nekk benn dañu lay xupp bu fekkee xupp gi tiitloowu la ñu ñëw jëm laa gar yéefar yi màkk yi foofu la ñu jaaroon ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam biñ ko xuppee xupp ga sottiwut léegi dañoo ñëw pour gar ko ndax li yonente bi woote kon dafa continuer nit ñi di ko wuyu mbooloo mi di dolli ko jamono bu ne bi Quraysh gisee mbooloo mi di dolli ko jamono bu ne ñu dajaloowaat ñoom kilifa Quraysh diisoowaat ci seen biir ci danse bi nga xam ni mi ngi leen di jublu si seen xel ak seen xalaat xam daje kon mooy dañ fa ay mbir gaaral ko Muhammad ba xam lan la bëgg daal ndax rek moo mën a bàyyi woote bi muy woote ñu yónnee woolu ko moom yonente bi mu daal di ñëw wuy si ca saase ngir dafa xeroon lool ci seen gindi saa bu ñu leen woolu ko rek day jàpp ne xam na li mu leen di woo dañu caa am ab gis-gis buñ ko nar wuyoo moo tax ca saase day daal di wuyu si ba mu wuyu see ñu ko yaa Muhammad nun de noo yónnee ci yow ngir waxtaan ak yow nun de giñ nañ ci yàlla ne mosuñoo gis kenn ci arab ku teg aw nitam lu mel ni lii nga teg sa nit ñi kenn ku teg aw nitam lu mel ni lii nga teg sa nit ñi mosuñu ko gis ci arab ndax yow ŋàññi nga suñuy baay ayibal nga suñu diine ŋàññi nga suñu yàlla yi deseel nga suñuy xel ne nga dañoo manqué ay xel tasaare nga mbooloo mi ba ñeegi jëm fi ñi jëm fee kenn ñaar nit ñi andatuñu léegi mel ni mbir mu bon moo bàyyi te andi woo ko léegi lu bon lu ne rek xam nga ko xam yow ma xam léegi nag bu fekkee mbir mu bees nii nga fi andi da nga koo andi ngir sàkku alal mën nañu laa dajaleel ci suñuy alal dajaleel la ko ba nga ëpp na alal lépp te nga bàyyi li nga wute bu fekkee ni kilifteef képp nga bëgg mën nañ laa jëfale def la kilif léegi te nga bàyyi li nga wute bu fekkee ak nguur nga bëgg mën nañ laa def buur bu fekkee ne nag dangaa yor ay rab yu lay dikkal ba tax nga fi wax lu mel nii léegi waxal ñu yóbbale ca fajkat ñu fajal waaye benn ci ñett yi lii rek mën a nekk la loo ci bëgg nag boo ko waxee rek lu ci ne mën nañ ci ànd yonente bi ni leen dara ci li ngeen di wax ñëpp la ci man soxlawuma seen alal ba tax ma andil leen dimbale nag soxlawuma cër bu ngeen may jox ba tax ma andil leen dimbale nag soxlawuma ak nguur gu may nguur ci seen kaw ba tax ma andil leen dimbale nag waaye yàlla moo ma yónni ma doon ndawam lu mu yónni ci yéen yàlla moo wàccee ab téere ci man digal ma
ma doon kuy bégle ti xuppe li ma yàlla yónni woon ci ak yonent yi jotal naa leen ko laabiire naa leen bu fekkee nangu ngeen lii ma leen andil seenu cër la adduna ak alaxira bu fekkee lànk ngeen lii ma leen andil danaa muñ ci jàpp li ma yàlla digal ba ba yàlla atte sama diggante ak yéen tontu lii moom la yonent bi tontu waa Quraysh ci kàddu yooyu ñu ko andi léegi taxut ñu yem foofu duñ taxaw ñu dem ba mu jàng ñu ne ko léegi te ngaa kaay ñu def société mu ne ñu ne ko léegi kaay bu ñuy jaamoo ci suñuy xelam ba ñoo bokk kaw ñun yow itam kon booy wootee sa jaamu yàlla ñoo bokk si kaw yow ba tey loolu mooy point bi mujj indi waxtaane ko moom ba xam dina ànd ak ñoom te bu ñuy jaamoo ci xelam yi nga ñëw fi joti xelam yi te yow booy jaamoo sa yàlla ñu ñëw ànd si ko yow léegi boo defee ñu mën a jaamoo ci suñu biir moom la alquran wàccee aaya ni qul yaa ayyuhal kaafiruun laa a'budu maa ta'budu duma jaamu mukk li ngeen di jaam ba aaya ba jeex wala antum aabiduuna maa a'budu yéen itam lii may jaamu du ngeen ko jaamu ji ba mukk wala ana aabidun maa abadtum lii ngeen doon jaamu duma ko jaamu ji ba mukk wala antum aabiduuna maa a'budu du caagee ni yéen itam ngeen di dem ba mu jàng ngeen mos a jaamu li may jaamu lakum diinukum waliya diin yéen ak seen diine maak sama diine loolu leen yàlla wàcc wax ko ginnaaw bi yàlla wàccee beneen aaya ci yonent bi ni ko qul afa ghayra allahi taamuruni a'budu ayyuhal jaahiluun ndax da ngeen may digal may jaamu ku dul yàlla yéen jaahil yi kon loolu mooy tontul yàlla ak waa Quraysh ci loolu ñu leen wax yonent bi ci bëgg mu wàcc fekk si leen ci jaamu xiram gi ñu wàcc fekk ko ci jaamu yàlla loolu mooy tontul yàlla ak ñoom ñu jaar ci beneen yoon ni ko léegi li nga xam ne mooy li naqari ci li ngay wax ci xiram yi ci alxuraan kon léegi da nga koy dindi da ngay dindi li ci naqari xiram yi li ñu ci naqari boo ko dindee rek ñu des ñu bàyyi loolu léegi booy fee ñu mën a xaar ci ndax tëkku yu tar yi nga ñuy tëkku naan sawar ngeen dem nga loolu daal des na ci loolu ba tey ba mu noonu dindee léegi ba tey danañ mën a maslaha ak yow yàlla wàccee aaya ni ko qul maa yakuunu lii an ubaddilahu min tilqaa'i nafsi nee leen mun ma koo soppi mukk ci sama jëmm bopp in attabi'u illaa maa yuuhaa ilayya topp ma lu dul li ma yàlla wax amu ci lenn lu mu mën a soppi mbaa man ko changé dina wala def kon loolu mooy al faslu athani ci li doxoon diggante yéefar yi ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam al faslu thalis mooy bundu xataal kii ñu daan bundu xataal yonent bi ak di ko bundu xataal jullit yi ko gëm ba tax mu digal leen ñu dem Éthiopie kon isa nabi lor gi yéefar yi daan lor yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon yéefar yi bi ñu gisee ni jullit yi jamono bu ne dañuy dolli ko dañoo tàmbali nag di doxale lu ñaaw seen diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di fab kàccoor yi di leen xiirtal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir ñu di ko doyadal di doyadal ñi ko gëm ba lor ju bari fekk na leen ca moom yonent bi ñi ko gëm yonent bi daan wax ni lor nañu ma ci yàlla lor jooy ma seesu ko lor nit ragal loo nañu ma ci yàlla ragal loo bokk ma seesu ko lor nit daanaa am fanweeri bis ak fanweeri guddi maag Bilaal duñ am dara lu borom res te dugal ci biir dara lu ñu lekk daanañ am fanweeri bis yoo xam ne maag Bilaal duñu am lu dara lu borom res te dugal ci biir ndare loo xam ne dañuy am ko néew daal poqtaanu Bilaal mën na ko muus tuuti lañ daan am di ko mos bokk na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dajeel ci ay lor Abu Jahlin ci kilifa Quraysh bi la bokk mas naa jël aw daj bu rëy bëgg nag dinaa xaar bu sujjootatee ci wetu masjidul haram rek ma ñëw sànni ko mu dee beneen bu koy fay lay jolli leen bi mu demee ba sujjoot Abu Jahlin jël doj woowu itti woo ko koo dóor waaye yàlla fab tiitaange ak ragal tàmbal ko ci xol Abu Jahlin mu dellu di lox di kat-kati mel aw meloom soppiku lool ba koo gis fa so waaye loolu kaaraange yàlla jum aar yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na beneen yoon boo xam ne Abu Jahlin dafa jël am seburit indi ko fekk fi yonente bi su jot di julli mu sànni ko ci kaw ba mu ko tuuree am na sax ay jullit yu fi teewoon waaye kenn ci ñoom ñi ma wuti jóg feeñal ak ànd ak Muhammad ngir néew gu néewoon doole ak kattan gu yàlla kattanaloon yéefar yi ci jamono yi bu yonente bi sëgg fa mënta siggi sëgg fa sëgg bu yàgg ba doomam Fatima moom mujj ñëw denc sëb rek moom yi seetal ko mu set mu doon mën a siggi na beneen yoon Abu Jahlin romb yonente bi ca safara lu ñaaw lu mu xam wax ko loolu ko ŋàññi ko lu mu wax ko ayibal diini ji nga xamante ne ci la yonente bi sam nekk lu mu xam ci lu ñaaw rek mu sànni ko mu ne benn bés yonente bi ñëw këram suuf su bare bare nekk ci bopp bi ngir dofi Xuraysh ñëw ko doon tibb suuf di ko xëpp
ba kenn ci ay doom yu jigéen moo jóg di ko fompal suuf si di ko raxasal di jooy waaye yonent bi di ko wax ne ko yow sama doom bul jooy ndax yàlla de dana aar sa baay yow ngay jooy ndax yàlla dana aar sa baay bokk na ci lor yi ñu ko daan lool Uqba ibnu Abi Muayt bokk na ci ñi ko gënoon daan lor moom Uqba ibnu Abi Muayt ndax yonent bi mas nay julli ci Kaaba bi Uqba moomu daal di ñëw daal di fab mbubbam takk ko ci loosu yonent bi sallam xerandi ko tar metti lool Abubakar ñëw jàpp ci mbaggum Uqba daal di koy puus lu wax ni ko ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbi allah wa qad jaakum bil bayyinati min rabbikum ndax da leen di rey nit kooku waxu leen lu dul yàlla mooy sama borom te andil na leen nit ay seere yu leer yu jóge ci yàlla ndax da ngeen di rey nit koo xam ne sequ leen dara lu moom sequ leen ak moom dara lu lii bokk na ci ñu ko gënoon di lool Abu Lahab ak soxnaam sañuy wax Ummu Jamil daan fab ay dëj ay taxas di ko teg ci yoon wi yonent bi jaar di dem ca Kaaba ngir bëgg buy dox guddi ci lëndëm gi noonu taxas yi jàpp loolu Ummu Jamil loolu lépp lor nañ ko yonent bi sallam daan lor jullit yi ànd ko Bilaal ibnu Rabah benn waay bu ñuy wax Umayya ibnu Xalaf moo ko yële waaye lu ne teg na Umayya da ko daan génne ci digg naaju tàng yóbbu ko ba ci xuru Makka mu summi mbubi ba mu set mu jaaxaanal ko ba mu ko jaaxaanale ci kaw daj wu tàng fab daj wu diis teg ko ci kaw dënn di ko wax ni ko du ma la bàyyi mukk ba ba ngay dee mbaa nga weddi Muhammad du ma la bàyyi mukk ba ba ngay dee mbaa nga weddi Muhammad dikk fekk si ñu ci jaamu Laata ak Uzza waaye Bilaal la mu daan wax mooy ahadun ahad mooy yàlla day kenn la ahadun ahad ba benn bis Abubakar romb ko daal ni ko yow Umayya ndax doo ragal yàlla ci miskin bii nga di ko mbugal nag ba kan ne na mu ni ko bu la naqaree soowee ko ci li mu nekk bi mu ko waxee loolu Abubakar ñëw jënd ko ne ko ñaata mu ne ko dërëm sax boo ko joxoon ma jaay Abubakar ne ko téeméer sax boo ma ko laajoon ma jox kee mi ngi koy gàcceel ngir ak néewam dale waaye kii mi ngi koy yëkkati ngir bokk ci jëlal dërëm sax boo ma ko joxoon boo ma ko ci fayoon ma jox la mu ne ko andi wallaahi téeméer sax boo ma ko ci laajoon ma jox ngir xam tàdd nga jëm tàdd ngir bokk di mu bokk ci diine islam kon Abubakar moo mujj jënd Bilaal moomu sowe ko ci xettali ko ci coono yooyu ñu ko daan teg moo tax alquran wàcce aaya ci Abubakar ak Umayya moom yi wax ni fa andartukum naaran talazza la yaslaaha illa al ashqa alladi kaddaba wa tawalla te kooku Umayya ibnu Xalaf la ci jóg aaya bi ci topp ne wa sayujannabuha al atqa alladi yuuti maalahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min nicmatin tujza illa ibtigaa wajhi rabbihi al a'la wala sawfa yarda te kooku Abu Bakr la ci jóg bokk na ci ñi mbugal ci sababu seen ngëm guñ gëm Ammar ibnu Yaasir ak baayam ak ndeyam Banu Maxsum dañ leen daan génne ci waxtu tisbaar waxtu tàng jër di leen tëral ci beeñ bu tàng jër di leen mbugal yonente bi di leen romb foofu ñu leen di mbugale di leen wax sabran ala Yaasir fa maw'idukumul janna mu ngi leen rekk yéen waa Yaasir ndax seenu dal di mooy aljanna ba ci ndeyam moom dañ ko mujj ray ci mbugal yooyu ñu ko daan mbugal mooy ki jëkk a dee ci diine islam moom day Ammar ibnu Yaasir bokk na ci ñu daan lor di leen sonal di leen bon waxataan ci sababu gëm guñ gëm Xabbaab ibnul Arat dafa amoon ab sang bu jigéen boo xam ne lu ne teg na ko ci xeeti coono ak i mbugal ndax dinaan fab ak weñ tàngal ko ba mu tàng jër mu di ko teg ci kaw gannaaw Xabbaab ibnul Arat ngir bëgg mu wet rek waaye loolu du ko dolli lu dul ak ngëm Xabbaab benn bis mu ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jàmbat li muy dajeel ci xeeti mbugal bëgg mu ñaanal ko yàlla Yonent bi ni ko ña leen jiitu woon de am na ci ne daanañu fab ak weñ daanañu fab ay siiso seen diggante di ko jaarale ci seen diggante seen yàpp ak seen yax di ko xar waaye loolu dawul dox seen diggante ak dina ci gëm wan leen ñu leen lu ngeen jànkoonteel ci ay tartar rek na ngeen xam ne ñi leen jëkkoon a gëm dina yàlla jànkoonte woon nañu ak tartar yu mel noonu mbaa yu ko gën a tar sax nee na leen day mbir mii nag ni leen ña leen jëtoon am na ci ñoo xam ne ab si daanañ ko fa teg ko ci kaw bopp kenn ci ñoom ni ko weddil mu lànk ñu di ko riis ba xar ko ñaari gal te du tax ñu dëpp mukk bàyyi dina jëñ ne ko ne leen yàlla lii ngeen nekk dana ko mottali ba nit dana doxee ca Sanaa ba xadara mawt du fa gis dara lu muy ragal lu dul yàlla dana doxati ci biir ne leen na ngeen xam ne lii
yàlla dana ko matal ba nit dana jóge Sanaa dem xadra mawt waaye dara lu mu ragal yàlla du am ci diggante ñu bari ci jullit yi jëkkoon a gëm ñi dóor nañ leen ba ñuy bëgg a dee ñii ñu xiif loo leen ñii ñu mar loo leen am na ci ñu dóor ba toog sax dawuñ ko mën ngir lor ju tar dem ba duñ mënate toog sax waaye loolu lépp yàlla di wàccee aaya alquran ci yonente bi di leen ko jàngal di jàng aaya yooyu ngir ñu di ci mën a defaloo li leen di dal ci ay coono yàlla nee na ahasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanun ndax nit ñi jàpp nañu rek ni dañuy leen di bàyyi ñu ni gëm nañu te kenn du leen fitnaal wa laqad fatanna alladina min qablihim fala ya'lamanna allahu alladina sadaqu wala ya'lamanna alkaasibin yàlla ni ko fitnaaloo nañ ña leen dëkk ba xam ña dëggal la ñuy woote ak ña doon fen kon fitna ci ab jullit tekkiwul dara lu dul examen rek yàlla examen it ki seet ba xam li muy woote dëggale ci moom wala du dëgg nee na leen am xasibtum an tadxulul janna walamma yaatikum masalu alladina xalaw min qablikum ndax jot ngeen da ngeen tàbbi aljanna te lu mel ni la jotoon ñi leen jiitoon bu njëkk du leen jot ñooñu day masathumul basa wa darraau wa zulzilu xata yaqula arrasulu walladina amanu maahu mata nasrullah nee na ay tartar ak i lor ak i rëng-rëng dal leen ba yonente ba ak ña ko gëmoon dañoo mujj ne moo kañ la ndimbalul yàlla di agsi daal ne waaye ala inna nasrallahi qarib kon nit ku woote yoon yàlla rek da nga àgg ci ni mata nasrullah